5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ma ngay bëgg a leer ci ay xibaar yoo xam ne jot nañu ko ñi wax ni Adji Sarr am na far bu njëkk boo xam ne ma nga tudd Maxi moom nag daan na sax am ak doom ki nga xam ne moo di Adji Sarr loolee nag nekk ab xibaar bu bees ci biir dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ñu joxe bi la xibaar nag ñoo di waa 313 18 ñoo ko daal di xamle ginnaaw seen plateau bu ñu amal di ca wax ne Adji Sarr daal daat nay am ak doom ki nga xam ne moo di Maxi nekkoon ab faram bu njëkk moom nag daat nay am ak doom ki nga xam ne rek moo di Adji Sarr ginnaaw avocat Sonko bi nga xam ne mooy wuyoo ci turu maître Bamba Cissé laajoon Adji Sarr wan ko photo Maxi ne ko ba xam nga Maxi mi mu ne ko déedéet yow dama tontu sa ab laaj parce que yow da ngaa bokk Pastef loolee nag la ki nga xam ne daal moo di Adji Sarr xamaloon ki nga xam ne moo di avocat Sonko bii di wuyoo ci turu maître Bamba Cissé ginnaaw ko laajee woon ki nga xam ne moo di Maxi nekkoon ab faram ñuy wax ne sax daa am ak doom ki nga xam ne moo di Adji Sarr ñu wax ci leneen ñeel ki nga xam ne moo di Aïssatou Diop Fall bu TFM moom nag daat nay raxasu bu set wicc ci Adji Sarr di wax ne rek daat nay génn ci Adji Sarr bu set wicc di wax ne Adji Sarr mi nga xam ne daal mi ngi arrêté Mamour Diallo moom nag daat nay bàyyi di wax ak moom ginnaaw relation boo xam ne amoon na ko ak Adji Sarr daa ko woo téléphone di ko nemmee ko nag loolu tax nag mu ne bàyyi na ko moom mi nga xam daal day arrêté Mamour Diallo daal wóorul benn yoon muy wax ak moom ba mu koy arrêté loolu nag la ki nga xam ne moo di Aïssatou Diop Fall bu TFM xam ne di wax ne daal bàyyi na ki nga xam ne moo di Adji Sarr di ko woo ab téléphone ndax day arrêté ki nga xam ne daal moo di Mamour Diallo nag mën na kaa arrêté moom mi di Aïssatou Diop Fall tax mu bàyyi ki nga xam ne daal moo di Adji Sarr voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi ak safoo gi ak namoo gi jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.